94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà sénégalais yi dañuy laaj ndax ñii ñuy dégg ci rajo yi ak télé yi ñoom ñooy ay journaliste mandarga journaliste sénégalais yi ñooy laaj de maanaam comportement journaliste fan la war a yem lan mooy ay waxam wala day fent di wax wala day xalaat di wax wala maanaam lu mu yëg rek wax voilà loolu lañ bëgg a laaj lan moo tax ñuy laaj loolu mooy Babacar Fall bii dañ koy gis ni wala ñuy dégg ne maanaam moom journaliste la te dañuy gis day waxee façon wax boo xam day mel ni waxi mbedd ndax journaliste moom war naa taxawee noonu daal ku ñuy joxañ ne la yow journaliste nga wala ñoom dañuy nax nit ñi di leeral nit ñi ni ay journaliste lañ te duñuy journaliste sénégalais yee laaj parce que Ousmane Sonko kan moo koy arrêté loolu ay wax la voilà kii nga xam dañ koo fal ñu jox leen am réew 18 millions habitants ñu jiite leen ñu war a defar réew mi yow nga ne ab journaliste nga da ngay joxe ay xibaar nit ñi dañ lay déglu nga naan kan mooy arrêté sunu premier ministre mais loolu waxi mbedd la loolu du waxi journaliste voilà rusloo nga nit ñi waaw chaque jour nag yaa ngi dëkk ci rusloo nit ñi voilà lii ngay wax nii du waxi kenn xam waaw ay waxi kasaw la rek ay waxi mbedd la voilà Sénégal dañoo bëgg Ousmane Sonko voilà nit ki nga xam dañ koo bëgg lu ko neex na def voilà yow soo waxee ba noppi jël say wax teg fële jël waxi Ousmane Sonko daati xam yëkkati ko voilà ñoom ñoo ko fi teg yow ngi ab journaliste say wax kenn du ci dóor sa doom xool leen lan fii luñ mën a wax bari na fi voilà ana Bassirou Diomaye Faye nekkul woon Chine voilà est-ce que yéen ay journaliste ngeen du ngeen jéem a gëstu lan moo tax mu demoon Chine voilà la mu jëlee Chine accord yam fa signé yooyu noonu lan mooy njariñ li journaliste foofu lañ koy xaar de waaye singili benn nit rek voilà ni yow na journaliste nga benn journaliste boo xam ne yow yaa ngi singili benn nit rek yaa ngi xool ay défaut yaa ngi xool ay defetam yaa ngi xool loo wax ci moom pour ñu mën a wax ci yow dana wax ci yow ndax Ousmane Sonko moom saa soo waxee ci moom ñu wax ci yow voilà dama ne dem leen ngeen jàng ji waat seen métier mi voilà journaliste su dóor jeex na parce que réseaux sociaux yi daaneel nañ leen ñoom ñooy deuxième pouvoir fi mu toll nii réseaux sociaux yi fi mu toll nii tekkeetu leen dara de waaw nit ñi bàyyeetuñ leen xel de xanaa ngeen wax ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waaw bu ngeen ci waxee moom da ngeen am bës ndax gars yi dana dal seen kaw dana wax ci yéen voilà journaliste man ni ma gisee yeneen réew yi seen journaliste yi li ñuy argumenté ak li ñuy indi pour seen réew jariñu ci voilà lu lëntuwaa réew mi ñu indi ko ci table ji waaye singili benn doomu jàmbur rek voilà ko koy arrêté yàlla ko fi teg voilà te li mu nam dina am yéen ñi ñëpp seeni bunt dana ko tëj voilà parce que loolu laa gëm parce que da ngeen a waxul ngir yàlla wala waxulu leen ngir askan bi da ngeen wax pour maanaam yéen seen intérêt yi bopp wala mbañeel wala haine te loolu sénégalais yi xam nañ ko ci yéen ndokk rek bañ ko sénégalais yi xamee moo tax bu ngeen waxee rek gars yi génn dal ci seen kaw wax ak yéen voilà bu ngeen waxut ci ñoom du amuñu sax soxla ci yéen bu ngeen waxut ci Ousmane Sonko amuñu soxla sax wax ak yéen Ousmane Sonko sénégalais yi ko fi teg li mu bëgg a defal Sénégal faaw mu defar ko incha allahu rabbi kenn du ko fi jëlee.